deuxième demi finale faraou wax jam téri bu gay obol yalla ko fayala sam ha yok ko bu yok tan ko dana asal ko ni 200 tan acca dal len ci jox gen dem tok ni ko te ni ko mi tax nga may mak ni rek amna carbante bi ni sor fi ki nga xamne moy mohammed jous carbante mohammed jous oboli janna ko oboli janna jam mohammed jous.